Sénégal nax na yëf yi jaxasoo na nit ñi ku nekk yaa ngi bopp buub di jëm ci sa bopp ne sama bos a gën mel ni ay compétition yoo xam ne dañ koo teg ci réew mi te Sénégal mosut a doxee noonu jàmm ji ñu yàlla may nag bañ agsi fii toujours nit ñi dañuy wax rek di taxaw wax ne Sénégal jàmm rek a fi am fii la Sëñ Tuubaa tëdd fii la Baay Ñas tëdd fii la Sidi Haaji Malik tëdd gis nga ñooñu seen liggéey jeex na iza maata ibnu aadama inqata amaluhu illa min salaasatin jeex na seen lépp dog na lu dul ñetti yëf géew yi ñuy def muy jotaay zikkar yi wala jotaay ziyaare yi wala ñu bàyyi fi xam-xam boo xam ne ñun dañ ciy waxee saa yu ne wala ñu bënnub teen waaye ñun ci suñ jëm bopp ñoo ko war a rafetal bi mooy nañuy wax jàmm te di koy waxante ñu ni neen suñ biir waaye taalibe bu yëg tey yaa ngi wax ci sa sëriñ yaa ngi gaañ beneen nit boo xam ne pas-pasam sax wóorut wax ci cadre nag cofeel ci bi nga am ci sa sëriñ loolu yàqut dara waaye bul gaañ beneen nit pas-pasam te loolu dafa bëri ci réew mi lool gis nga ñiy wax ne bàyyi foo dem fekk fa taalibeem du foo dem fekk fa doomam réew yi ngay tudd yépp ci Afrique ay deretam ñi ngi foofu kooku mësta xeeb kenn fii nag lañ ñëw di xeebaate di wax kii la gën kaa la gën waaye bàyyi fii ba catu àdduna ba Makka sax boo demee da nga fa fekk ay deretam yoo xam ne ci sulaalaam lañ jógee kon dëgg-dëgg kooku amuñ dara luñ koy defal lu dul ñaanal ko yàlla nañu yàlla teg ci yoonam yàlla buñ wàcc mukk yàlla nañu yàlla def dëgg-dëgg ñuy ay taalibe Baay faydu bii yàlla buñ ci yàqu yàlla buñ ci yàqoo yàlla buñ ci indi dara loo xam ne neexut Cheikh Ibrahima Niass Sénégal nekk na ci ay jafe-jafe yal na yàlla teggi jafe-jafe yi réew mi yal na yàlla xettali réew mi yal na yàlla xettali ñooñu réew mi képp ku fi bëggee indi safaan yal nañu yàlla musal ci saw xay yàlla may këri diine yi jàmm indi juboo indi dëggoo indi bëggante Baay Ñas daal kum yar doo wax ju ñaaw doo jëf-jëf ju ñaaw dilee chrétien nga sax doo jëf-jëf ju ñaaw ci moom rawatina jullit wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullah